bul fàtte mukk ñaanal say ñaari wayjur. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ridallah fi ridal walidayn wa saxatullah fi saxatil walidayn. nee na yàlla day kontaan ci yow bu sa ñaari wayjur kontaane ci yow. allahu akbar. waaye yàlla da lay mere bu la sa ñaari wayjur mere. kon nañu góorgóorlu lu ñu mën jàppale suñu ñaari wayjur, taxaw leen zahiran taxaw leen baatinan. bu sa yaay sonn, bu sa wayjur sonn, bu sa papa sonn, bu ñu xiif, bu ñu mar, bu ñu tiit, bu ñu jaaxle, bu ñu génnee àdduna bul fàtte di leen ñaanal. del ñaanal, sooy ñaanal sa ñaari wayjur na nga wax lii: allahumma igfir lii wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. nii la ko yàlla diglee. yàlla bu nangoo ñaan bi da lay jéggal ak sa ñaari wayjur, yërëm leen, dugal leen aljanna. yàlla na yàlla yërëm ñun ñëpp, dugal ñu aljanna ak suñuy wayjur ak suñuy mbokk ak ñëpp. amin ya rabbal alamin.